bi ñuy amal te jëmmi sëriñ bi rekk waral ko bala ñoo sori ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko na ma ko bëggee te noo ànd kook moom barki Cheikhul Xadim noo ngi siyaare bu baax jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji tàbbi si ci jotaay bi muy sëriñ Muhammadul Baara moom sëriñ Modou Xaysa noo ngi koy nuyu bu baax a baax tey jégglu kàddu gi ñu yëkkati ci kanamam waaye ndigal rekk waral ko rawat na mbokkam mu baax mu tedd ma sëñam satu mbàkkeem sëriñ Souhaïbou nga xam ne fépp fu ñuy taxawoo xaside yi jàpp na ni jëmmam ja war na fa teew kon bu fi sa jëmm ji teewee mel ni jëmmam ja teew na fa wax yéen a bokk lépp mbàkke yàlla na yàlla guddal saw fan àggale sa yéene say naal ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba lëng mbooleem kër Sëñ Tuubaa gépp ba jullit yépp jot ci barki Cheikhul Khadim di siyaare sëriñ Mor bis bi nga xam ne da ko taxawal Sëñ Tuubaa ngir xaside yi ak nii ko Sëñ Tuubaa def moom Sëñ Mor te mel na ni mbooleem tund wi ñëpp nangul nañu ko ni ko Sëñ Tuubaa def kon Sëñ Mor loolu yàlla na yàgg yàlla na dëkk yow ba abadan barki Cheikhul Khadim kennal gi nga kennal Sëñ Tuubaa jàpp na ne lépp loo am loolu rek moo la ko may waaye di beral siyaar mbooleem lu xasida bu Tuubaa Kajoor gépp Sëñ Jibril mii yàlla dogal na këram lañ yendu waaye yendoo faa sant Sëñ Tuubaa maa ngi naan ko léegi sax buñ ma joxee kàddu gi dina ma jaaxal lool lan laay wax ndax mel na ni ba ñuy jóge ci kër ga kenn ku ne ci ñun yëgi nga fa sëriñ bi yëgin woo xam ne jàpp naa ne boo demee feneen mën nga faa wax lu ëpp di beral siyaar suñu wayjur wi suñu ginnaaw di Sëñ Baay Fall maa ngi koy wax léegi lii di ko nit ñi di ko sant di ko gërëm day mel ni moom da koo sañu tuta bañ ci làmmiñu suñu am satu mbàkkeem Sëñ Souhaïbou bu laa déggee mu ne ko yaay Baay Fallub xasida yi kon nag moom loolu mel na ni aw sas la ci moom doon ab Baay Fall doy na ab garaat sëkk waaye Baay Fallub ahlu xasida yi moom loolu leneen la kon moom yàlla na yàlla gën a guddalaw fanam dolli kattanam dolli wéram balim yéenee liggéey ci gox bi yëpp mu defee ko na mu ko bëggee barkeb Sëñ Tuubaa xam naa soññee rek ci sant gi ñuy sant Sëñ Tuubaa nga mel ne lu ñu ko def doyul rawat na ñun ñi sëriñ bi nattoo xaside yi ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax ci njàng mi di ko sellal te yàlla rekk tax di ci góorgóorlu suñ kémte lay kattan képp koo xam ne boo xëyee lu mu néew néew da nga jàng genn xasida wala fu la fekk yaa ngay sonn ci xasida yi na ngay settantal bu baax a baax baat yi nga xam ne noonu la sëñ bi bindee xasida yi am na ñoo xam ne léeg-léeg yenn ci baat yi ñàkk seetlu wala ñàkk teeylu dana waral ñu di ko waxee noo xam ne bokkut ak na ko sëñ bi bindee daa mel ne xasida yi bu nu xoolee jëmmi sëriñ bi ko taalif ñun di liñ ci teg suñu bët lépp ci kalimatu arab la ko sëriñ bi taalif te daa doon njàngalin woo xam ne dafa xaw a jafe baatu arab saa boo soppee waxin wa rek maanaam day daal di soppiku masalan mën ngaa bëgg a wax nit ki toogal far na ko demal ci olof pour mu gaaw a dugg ci bopp mën ngaa bëgg a wax nit ki ne ko demal far nga ne ko toogal te day mel ni boobu bokkut ak la sëriñ bi jublu woon suñ ci jëlee xasida gu ñépp jàpp ne dañ koo mokkal ñu déglu tuuti rek xasida goo xam ne ñun ñëpp jàpp ne dañ koo mokkal
daanaka ñi ci ëpp ci ñun yenn nat ca baat ya ak yàkkamti dana waral ñu di ko waxee nu bokkut ak na ko sëriñ bi bindee. boo gisee dox bi ci xasida yi di nuru lu yeex li ci ëpp ci loolu la cee bokk. léeg-léeg nga fekk sëriñ bi fu muy ñaanee xéewal yow nga fay ñaan aw naqar. benn baata ngi nii wa ansilan yaa rabbana xayra niam makaana ma naqaafu min sarri niqam. am na ñuy wax niam te niqam la sëñ bi bind. xasida gi ma doon wax mooy xasida ak jaawartu. mel na ni ñun ñëpp yëg nañ ne wala dégg na ne sëriñ bi wax na ne ku ko mokkal deesu la laaj ci biir bàmmeel. kon kenn ku ne ci ñun war ngaa nattu sa bopp ci xasida googu ba xam mokkal nga ko wala déet. koo jàpp ne moo la ca tane it nga dégtaltu ko ba mu dégg ko ba nga biir na leen ni nga koy waxee jàpp nga ne sa kémte lay kattan def nga ko ca ba waxee ko ni ko sëriñ bi bindee. tur wi xasida gi li ñu njëkk a yàq jawartu la ñuy wax. jawartu jaay ma jawartu wala abal ma jawartu te baatub jawartu laa moom tooñ naa yàlla lay firi. jawartu laa tooñ naa yàlla lay firi te sëñ bi waxul loolu jaawartu laaxa la wax. dëkkaali na ak yàlla. jaawartu alif googu li muy ndaw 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 soo ko soppee soo ko ci dindee soppi nga waxi sëriñ bi. loolu rek lañ jubloo wax. man ñëw muy foon tey wax dëgg yàlla am ngir yëkkati kàddu waaye daal su ma sañoon dinaa laabirante ci xasida googu muy jaawartu laaxa dëkkaale na ak yàlla. mel ni na ngaa laaj sëriñ bi ci loo dëkkaale ak yàlla mu ne bi kitaabihi ci téeram bii di alxuraan nga ne ko kañ mu ne ilaa duxuli janna ba keroog may tabbi ajal. kon boo nee jawartu laa bokkoog la sëñ bi bind. nga dem aqastu min dunyaahu saadi lil jinaan li wan xaada lii hawaawa lii safal janaan. aqastu min dunyaahu fi mu ne aqastu min dunyaahu wa saadi lil jinaan ni mu siiwee te doo ko seetlu. aqastu min dunyaahu wa saadi lil jinaan daanaka ñun ñëpp bi ñu tàmbalee jàng xasit loolu la ñu dégg ñu wax. aqastu min dunyaahu saadi lil jinaan. comme daa mel ni xéwali ñëw na mën nañoo gàttal foofu kàddu yi. day mel ni ku ñuy wax si ndam si la day mel ni daa wax ne saa bu booy xéwlu doo mën a boole déglu ak nangam kon ñu gàttal ko foofu. mën naa am suba ci bisu xasida kel bi dinañ ko àggale foofu incha allah.